bul ñëw def loo xamante ni def nañ ko ba pare après yow du am sens. non c'est vrai c'est vrai. da ngay ñëw innover leneen. tu vois nga wut loo xamante ni lii yow yaa ko créer sa bopp. yow neex na leer na la de lii boo ko indi. dina neex gars yi. dëgg la tu vois man looloo sama philosophie daal. non c'est vrai. alors merci beaucoup de par cette réponse voilà parce que nit moom daanaka boo bëgg a dugg ci loo xamante ni àdduna wërngal képp ñu ngi ciy yëngu il faut nga génne quelque chose de nouveau c'est-à-dire des idées yoo xamante ni tu vas un peu faire une rénovation par rapport à ak nit ñi lu ñuy def ba nit ñi au moins boo leen wanee dara dinañ xam ne lii doonul copier-coller wala lii différent na par rapport ak lu ñuy gis donc on va toujours rester sur le thème qui est la comédie avant d'abord ma ci sore je rappelle encore le numéro qui est le 78 116 82 38 donc voilà mën ngeen ci woote pour participer à l'émission wax ci thème bi mooy la comédie alors toujours on va continuer avec des questions bien voilà wax par rapport à ça alors yow bu ma la posoon benn question nii boo bëggoon conseiller ñi nga xamante ni voilà ce sont des jeunes bien sûr parce que tamit ñi nga xamante ni xale lañ ñi ngi yëngu ci wàllum comédie wala yaakaar nañ ne comédie bii ñuy def voilà dina leen mën a apporter dara ëllëg lan nga leen di conseiller te pourtant ay xale lañ. nañ jàpp teewoo bàyyi rek. d'accord. nañ jàpp teewoo bàyyi. lépp loo gis ndànk-ndànk la. d'accord. man mii di wax ak yéen nii. Itel waaw. laa filmé sama première vidéo. Itel d'accord Itel laa filmé sama première vidéo dëgër fit bay bëgg a dee. dugal ko YouTube. nga naan ma sa lii baaxul. dëgg la sa qualité bi baaxul ak lu kenn xamul. moom bul sonn. loolu bëri Sénégal. mais man gars yi daanu ma leen déglu dama naan luñ ma wax dama naan la waaw. persévère tu vois. conseil yi da ciy baax. dëgg la tu vois conseil yi da ciy baax. gis képp ku la conseil. c'est que da la bëggal dara. non c'est vrai même bu dee sa noonu sax bu lay conseiller. déglu ko conseil yooyu noonu. déglu ko c'est vrai. yaa ngi comprendre. gars yi daan ma ak sama ay booy. kenn kii ndeysaan instant bi voyagé na mi ngi dëkk ba. d'accord mi ngi tudd Ousmane Blowing. Ousmane Blowing. waaw noonu la tuddee boppam. OB non OB c'est vrai noonu la tuddee boppam. tu vois ak sama beneen copain. moom sànq message na moo nee na moom mi ngi suivre affaire yi en live. maa ngi koy bëggee de passage muy Dani. Isaaga maa ngi lay bëggee. di la nuyu. ak gars yi foofu ñoom ñëpp daal maa ngi leen di bëggee waa Tim Bando. waa Tim Bando bàyyi ma ci kenn du kii mbaa kër yi ñëpp bëggee ci yéen. tu vois maag ñaar ñooñu ñoo ko doon defandoo. c'est vrai benn Itel lañ ko daan filmer. tu vois mais taxul ni après. taxul man ma bàyyi samay loxo daal. non yoon la ba tey jii nii man àgg naa foo xamante ne ni su ma bàyyiwoon samay loxo du ma fa àgg. exactement